Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Sëriñ Modou Ñam suñu magum taalibe ak mboolem ñi fi nekk sëriñ Pam Benga ak tout tànk yi fi nekk yépp di am mbégte lool ci teew fii tamit ci daayira bii nga xam ne mooy suñu ñaareelu jataay yi fii teew di daayira Sëriñ Tuubaa bi nekk fii ci Sapourla ci Palma léegi nii maa ngi koy wax kër mën na koo gën a siiw wala mu gën ko rëy waaye ni ngeen melal jataay bii de yelloo na ak borom lool kër bu ñu tuddee Sëriñ Tuubaa mënu ko gën a yelloo ak borom ci nii ñu ko taarale ak ci nii ñu ko jaarale ci yoon ci nos ko nosin boo xam ne méngoo ak sëriñ bi kon yàlla ñu yàlla dimbale ba lépp lu ñuy def rek ci lu mel nii te di ci dàkk sëriñ bi ñu xam yoon wi ñu koy jaar ba man cee am ngërëmam ndax sëriñ bi buñ koy liggéeyal dañ koy jaar ci aw yoon bu tege ci xam-xam ak xel ndax amutoon lenn ni ci ay mbiram loo xam ne daf ko def ci ak lambatu wala mu koy ñàkk nos ba ci ay dëkkuwaayam sax da ko nosoon ba nga xam ne mën naa dugg ci am néeg lenn lu nekk fam ko teg mu jawale fa jël ko te du taal ab lamb maanaam mbir mu nekk da ko nosoon ci ay keesam ak léppam da ko nosoon rëddal boppam ay palaay boppam
amul leen lu mu jëggaane ci tubaab wala mu jëggaane ko ci maanaam culture boppam la amoon colinam ak ci dëkkuwaayam ak ci léppam loolu lépp nag suñu alal la ñun taalibe yi ñu war ko ci roy kon suñ nan la ak murit tell la wala ak ñàkk a mos na xam ne nañu xam ne loolu méngoo ko murit kon loolu ñuy fekk rek ñu nekk ci rek dañ leen tey naw ñaax leen ci jaajëfal leen ci ndax mooy suñu liggéey ñu lit ci yoon woowu lañu liggéeyloo ci Muxaddamatul Xidma ba ci jumaa ji liggéey bi ëpp solo ci bi ñuy liggéeyloo mooy ñu teeru nit ña fay ñëw di jaamu yàlla ba ku leen gis ku fa ñëw mën a def la nga bëgg ba nga xam ne dara du la ko yàqal te dana tegu ci diine tegu ci ak nos mu dëppoo njàngaleem sëriñ bi di wal tudxilil muslima fi yadi wa fi daari wa sabitahu bil haadi wa fi kon loolu yàlla nañu ci yàlla saxal ci ñi ci nekk gannaaw loolu jàllee kàddu yi nga xam ne yëkkati ngeen ko ci ay soññee te lépp tegu ci ay teggin dafay warugar ci kuñ jiital ci mbooloo ngay jëwlin dafay warugar ci bu mbooloo ma teewee buñ jàng alxuraan ak xasida ñu fàttalante ci li ñu fi indi Sëriñ Tuubaa kat loolu daw ko neenal benn yoon saa su ma saa dajeek nit ñi faw mu wax leen lu leen jariñ jamono jii ñu toll nag ay teggin mat naa gën a waxtaane lool ndax ci jamono ya awlama lañ toll muy mondialisation jamono ji ubbiku ba nga xam ne kenn ku nekk da nga jàpp ne da nga am liberté ci wax lu la neex amoo limite ci li ngay xool ci sa wàllu jumtuwaay bi nga yor ci sa loxo muy ab internet wala ab téléphone nga xam ne fii nga toog ngay toog di xam li xew ci àddina bi yépp loolu nag soo doon kuñ yar ba nga xam fi ngay yem mbir dana réere te da nga réeral ñu bëree bëri te ñun ñi taalibe Sëriñ Tuubaa kat sëriñ bi dafa jox yitte teggin lool ba wutal ko ab téere boo xam ne dara taxu ko jut lu dul jàngal ñu ay teggin muy Nahjul Qadaa'il Haaj ne ñu fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa tahabi xam-xam bu bari bu teguwul ci ay teggin dafay binj nit ki ci yóbbu ko ci lor ak ay coono te loolu moo law àddina fi ne gis nga ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd di leen naw ci xam-xam bu ñu waxee wala ñu def discours seen ñàkkalam boog ay teggin da ngay gis ne dañuy tooñ wala ñu xalab wala ñu xas ku ñu war a taxas wala ñu tudd ay bi nit boo gisee taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi ko njëkk a topp ñoom ñëpp di boroomi xam-xam ñu géeju lañ ba noppi topp sëriñ bi xamoon nañ yàlla xam diine xam lépp waaye sëriñ bi moo indi beneen melokaan woo xam ne dafa wuute ak melokaan wi xew muy sóobu ci yoon woo xam ne dafay taskiya sa nafs ba noppi dindi ci yow li nga xam ne ay teggin ku ami teggin day dañ ci yow muy lu mel ne rëy ak ngistal ak naw jëf ak ndéggtal moo tax ñun taalibe yi ñu mel nii ñu mel ba te loolu li ñu ko may mooy làmboog ay teggin rek ñu ngi ci weer wi nga xam ne mooy weeru septembre te sëriñ bi le 5 septembre 1895 la julli woon ci géej gi yàlla dogal tamit 18 safar li ci des ba tatul ñaari weer fi mu nekk nii le 21 septembre ñu fàttaliku julli googu sëriñ bi doon julli ci géej gi nettali leen ci benn gëstu boo xam ne sëriñ Modou Khari Bousso sëriñ Modou Khari Fagnang doonoon imaam yi Gédé moo ko def dañoo bëgg fi mu nekk nii lu ñu nettaleeti ci sëriñ bi ñun ci yoon woowu lañ nekk nit ñi nettalee hadiis ñu fexe ba xisa yi ñu nettali ci sëriñ bi mu demee noonu ñu melal ki nga xam ne moo wax loolu sëriñ Modou Khari Bousso mi ngi gane àddina 1897 kon bi sëriñ bi demee ci géej gi ba am ñaari at sëñ Masamba Faati moo ko jur sëñ Masamba Faati ak sëñ Mbàkke Bousso bokk lépp sëriñ Mbàkke Bousso jàngal ko yar ko bi mu amee ñaar fukki at ak ñaar lañ ko yóbbu ci sëriñ bi booba fekk na mu jeexal téere xam-xam yépp ngir mu dem jaayante ci ak sëriñ bi ci boppam boole na ko ak ay dong nga ñu ko doon mu leen di jàngal xam-xam ci jaareem ci jamono yi mu fa nekkee ngir nga gën koo xam tamit jumaay Tuubaa ji nga xam ne
moo nekk nii moom ak sëriñ Baaxeer ñoom ñaar ci natt bu mujj bi sëriñ Mbàkke ci bis bu njëkk bi rek la ñëw bi ñuy juble xibla jumaa ji waaye ñoom ñoo doon ànd ak ñi doon liggéey jumaa ji ndax dafa am biddiw boo xam ne dafa am waxtu mi génn ci fajar bi te dafay aaje ñuy dox di jóge gerte di ñëw di orienté ñuy liggéey ngir xibla yi fi ko sëriñ bi natt bu wuuteeg lool nga xam ne ñoom ñaar kon la sëriñ Mbàkke formé woon ci xam-xamu ilmu nujum ba ñoom ñaar ñoo natt jumaa ji ginnaaw bi sëriñ Mbàkke bu sa ñëwee ci yoon bu njëkk kon ñooñu ay borom xam-xam lañ bi ko sëriñ Mbàkke yóbboo nag ngir doon ko yóbbul sëriñ bi ngir mu duy ko sëriñ Tuubaa daf koo woo ab jataay tàngalal ko ñetti baraada yoo xam ne daf ne ko yow bu ci sa loxo laal dara ndax dama bëgg a seereel sama boroom loo xam ne dama may ma defar baay defar doom maa defar sa baay yow it maa la defar kon ma bëgg cee sant yàlla ba noppi nag jubluwoon a denc ci moom lii mu koy nettali xam naa ne ko loolu lu am solo la moo tax sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Khadir xis lii nga xam ne bind nañ ko te di ci jël benn ponk bii ngir suñ ko nettalee benn mu dugg ci internet bi wala ñi ko dégg képp ku waxewaat julli géej gi naneen mu bokkut ak nii da ngay xam ne bokkut ak ni ko sëñ bi nettali te nii ñu ko jëlee ci sëñ Modou Khari moomu bind ko nga xam ne sëñ Basiiru moom sëñ Saaliwu moo ko doon laaj ci ab kaset mu leeral ko noonu la ko sëriñ Moulay Bousso waaye sëñ Tuubaa nettali ko kon képp ku la bëgg indi leneen lu bokkut ak loolu da ngay xam ne ay waxi boppam la waaye lii mooy li sëriñ Tuubaa nettali te kiñ ko jëlee melal naa leen nga xam ne du waxe bakkanam ñaar fukki fan ak benn nag ci weeru septembre danañ koy fàttaliku ngir xew-xew yu amoon sëñ Modou Khari Bousso nee na li waral julli géej gi am tubaab yi seen labbe yi biñ leen seetalee dañ ne leen bokk na ci li tax ngeen mën ko mal dara mu faat waxtu wala mu def lu naqari boromam loola taxoon na nag ñu xam di natt waxtu yi gën a gudd bàyyi nañ ma julli tusbaar ba àggal defuñ ma dara nee na ñu bàyyi nag ba waxtu takkusaan jot nga xam ne xaw naa xat kon loolu kon képp ku la wax ne julli géej gi waneen waxtu la wudul takkusaan bul ci sukkandiku Sëriñ Tuubaa moo ne ko waxtu takkusaan lañ bàyyi ba muy bëgg a jot ñu ñëw yabal ak jigéen goo xam ne dafay ñëw saa sëriñ bi jàppee ba noppi mu laal ko sëriñ bi jàppaat saa su jàppee ba noppi mu laal ko sëriñ bi jàppaat ndax xam nañ ne waxtu takkusaan xat na te sëriñ bi du julli ci waxtu lu dul ci digg waxtu lay julli te du julli ci lu dul njàpp mu bees léegi nag bi nga xamee ne nag ñëw nañ ci daytalu di ci digg waxtu bi mi ngi bëgg a jeex sëriñ bi nee na damaa yeesal sama njàpp ba noppi rek yëkkati der bi sànni ko ci biir géej gi ànd ak moom cëppeelu ci biir géej gi nee na ba ma defee loolu damaa wax der bi ne ko bu la gaal gi raw si bu xëri ne Sëriñ Tuubaa moo ko nekk damaa wax der bi ne ko bu la gaal gi raw ma nekk fa ca kaw géej ga julli def la ma bëgg a def lépp ba noppi dellu si waat ci biir gaal gi nee na ma ne ko ah loolu de yéeme na lool nee na mu daan ne ma de te xanaa loo ci xamul benn yoon boobu laa masa wax sama borom laa masa ñaan sama borom ngir mu may ma lii ci li ma nekk ci biir tubaab yëpp li jël lépp dama koy bàyyee sama bopp nga xam ne kon loolu kon benn jàngat la boobu kon sëñ bi moo ñaan boromam ngir mu may ko doolay kattanu mu mën a julli ci géej gi te ba mu koy ñaan tamit xamutoon ne suñu borom dana ko fanqal bakkanam te it xamutoon ne dana dellusiwaat ci gaal waaye gëm-gëm tamit suñu borom da ciy natt loolu kon taalibe bi bu nekk war na ko bàyyi xel ci pas-pasu gëm ne waruma faat waxtu loolu dafay ñëw ci li ñu suñu Masamba doon wax léegi ci mbiri su diggante ak sa borom ci ni nga koy jaamoo kon taalibe bi amul sañ-sañ ci sàggane jaamu yàlla ngir sëriñam ni mu def ci côté boobu beneen bi ci des mu ne tamit tubaab yi day bi ma ñëwee jaaxal na leen bi ma dellusee ndax
ñoom ci seen bopp xam nañ ne ku mën a jël ab der na ko bu la gaal gi raw xam nañ ne su ma mënoon na maa tegu ci der bi ba dellu fa ma jógewul waaye ñoom it jaaxal na leen bi ma dellu si waatee am na ci sax nee na ñoo xam ne ca lañ naagoo ñoom xam ne kii mënuluñ ko dara nee na Sëñ Tuubaa ne ko ca booba day xawma woon lu ci sama bakkan ne sunu borom dana ma ko fanqal dana ma fegal ma lab ci géej gi wala ba def li ma war a def wala kon dafay méngoo ak le 21 septembre bi cee jàngat ci xew-xew bu amoon ci biir géej gi boo xam ne doo gis tubaab yi bind ko leerale ko nii mukk ci archive wala nga dem ci téere yi nga xam ne moom ngay gëstu yépp doo ko gis tamit ci yi ñuy gëstu yépp ci mbindi tubaab yi dañ naan am na lu xewoon ci diggante bi rek kon Sëñ Tuubaa li tax mu woo sëñ bi kon nettali ko ngir bëgg na ñun ñu xam loolu tamit kon buñ ko xamee nag lan la ñuy jariñ mooy ñu waaru ci xam kon sëriñ bi liñ ko jaraloon te boobu moo doon dem ngir def liggéeyam bi te liggéey bi lu ko nar a faat lu nekk jaral na ko bakkanam kon loolu dafay doon loo xam ne lu mat a tegtaloo la ci suñu diggante ak suñu borom ci suñu warul loo daal ngir ñu war ko def war nañoo xam ne war nañoo jaral lu ne doonte suñu bakkan mat nañu ba lu ñuy jaral suñu bakkan bëri waaye ñu xool sëriñ bi liñ ko jaraloon xekk liñ ko jaraloon na doxtuko ma wala kadil bada bi xam la ak kara jëm abada kon su ko defee bisam bii di dëgmal si nga xam ne ci la ñu xettalee àddina ak alaxira te waxoon na ne su ñëwee nañ ma ci santale yàlla sama borom kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax daayira bu nekk war na ko tàmbalee waajal tàmbali ci ay karawaan tàmbali ci ak waajal ci alxuraan ak xasida ba bis ba di ñëw ñu anticiper loolu lu war la lu mat la te lépp luñ ciy def it ñu fexee dëppale ko ak li ko gënal ak li gën ci am njàngale kon loolu benn ponk la woon boo xam ne gëstu nañ ko ba xam ne lii lu leer la ñu ne woon danañ ko génne laabire ko ndax fiiroona ak ab xew-xew bi mu doon muy 21 septembre te nii la ko sëriñ bi nettalee sëñ Modou Khari Bousso mu nettali ko fukki nettali la ak ñeent waaye dañ cee tànn boobu rek ngir nettali leen ko xëy na du ñàkk nañ amaat benn occasion boo xam ne danañ mën a nettali yooyu yëpp ndax nettali na ko digganteem ak gaynde ga wiir ak yu bëri te loolu lépp dafay méngoo ak bi nga xamee ne ñun ñu ngi def benn téere bu ànd ak benn documentaire boo xam ne jaar-jaari sëriñ bi lañ ciy topp ba fii ci mois de mai bi jàll lañ doon def état bu Gabon bi nga xam ne ci lañ dem Gabon dem ci dëkk yi sëriñ bi demoon fépp ba nga xam ne li ñuy dese ci loo xam ne jëlaguñ ko mooy wiir Conakry ak Grand Bassam ak Dahomey waaye soo xoolee li tàmbalee ci sëriñ bi bi mu jógee Mbacké Bari ba dugg ci géej gi ba Gabon def nañ gëstu yi boo xoolee deuxième numéro bi mi ngi daw TFM fi mu nekk nii boo am nañ xëy na am nañu koy seetaan muy Sur le Cheikh benn documentaire boo xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma moo koy def loolu lépp liñ ci jublu mooy nit ñi léegi dañoo tàmbali mel na luy diaboliser ak indi yeneen nett li yu bokkut ak liy njàngaleem sëriñ bi loolu nag dafa war a dañ cee war a taxaw fexe ba gëstu ko ci gëstu yu wóor woo xam ne du ñu réeral suñuy dodoy ëllëg suñu gone yi di ñëw mu nekk ci ay téere ñu bind ko ci français ak anglais ak arabe mu dem ci université yi tamit tisaaroo ci àddina bi loolu suñu warugar la ñun su fekkee ne dañuy tudd di tudd sëriñ bi suñu warugar la loolu moo tax ñu nekk ci loolu kon loolu responsabilité la ci képp koo xam ne taskatu xibaar nga moo xam suñu Pape Mbengue ñoom ak ñoom ñëpp ñu fexe ba di dellu ci gëstu yu wóor yi muy dugg ci internet bi kuy gis mën a gis lu wóor ndax liñ réeral ci ay nit dafa bëri te ñuy weddi dafa bëri léegi te it ci jamono yi média la ñu nekk ak ci jamonoy xam-xam kon yàlla nañu yàlla gindi dana gindi ba li ñuy def rek toujours muy doon bu méngoo ak li sëriñ bi bëgg saxal ñu ci lii nga xam ne mooy li ñu nekk muy lu mën a xew rek su waxtu wi jotee moo xam bis bi ngeen tànn muy ajjuma xat-xat yi ak coono liggéey bi yépp ngeen bàyyi ko daje fi ci waxtu jàng alxuraan ak xasida delloo njukkal sëriñ bi fàttaliku sëriñ bi loolu yal nañu yàlla may kattanu ñu sax ci saxal ci suñu njaboot ndax loolu mooy liggéey bi mooy li ñu mënal sëriñ bi mënuñu koo fay
waaye kon lii nañ ci sax lu coow li bëri bëri it lu wax yi bëri bëri ñun nañ jël suñu taalibe bi mag ñi daa wax su ko defee kenn duñu mënal dara ci suñu pas-pas tey danañ ci mën a xiirtal suñu njaboot yàlla nañ ci yàlla saxal barkati Xaadimu Rasuul dañuy mën a guddalal ba mu ëpp waaye ñu ngi dégg di kontaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.